wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. soxna si na nga def tur bi nan la ndax mën nga ñoo wax jamono bii lan ngay yëg ci métit métit bu tolloog métit bu tolloog la yëg dafa waanalu métit waanalu métti sonn naa lool mu yaakaar si yow bu baax a baax nga jàppale ma rek te yàlla tax rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla sunu borom mi nga xamante ni may nañu kattan ak pas-pas ba nu jóge fële ca diwaanu Touba jële fa sunu wayjur bii di Mama Khady xam ngeen ni jamono bi ñu koy jël sunu ko fa bàyyi woon wallaahi loxo dana dar gémmiñ te dara du ko waral lu dul ñàkk lu mu fajoo mu amee jabet tànk bi nëpp ci kawam ba tàmbalee yàqu demul hôpital naanul benn calmant ñu wolu ma ci ngir ma dem fa defal ko vidéo ngir ñu jàppale ko bi may demee na ma ko gisee ak état ba ma ko fekk ma ne kii su ma ko bàyyee nii ragal naa bala maa yegg Touba dinañ ma woo ci moom ma ne teemaa sauvé bakkanub jaamub yàlla bii nga xamante ni mi ngi toll ci ay jafe-jafe yu doy waar ma ne teemaa jël engagement jël ko yóbbu ko Dakar comme vidéo bi dawagul ngir bonne volonté yi buñ ci jàppee la tolloog lañ koy fajee ñu faj ko ci su ko ëppee lañ koy fajee ñu fexe ko ci utal loo xamante ni dina ci mën a suturlu su fekkente ne matu ko nag ñu defaat ay vidéo te yàlla rek tax waaye depuis ba nu ko jëlee aljuma indi ko Dakar ba tey yàlla xam na ni li nu ma yónnee matul sax ñeent fukki junni li ko manqué bari na lool te hôpital bi liñ fiy fay mi ngi toll ci téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk muy 850 000. ma xaar yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ma bàyyi ak liggéey bii mooy xëy di ci def samay aajo suba ba jant so tey yàlla muccal na ko ci tànk boobu nga xamante ni moo ko doon fitnaal teggil nañ ko tànk bi nga xamante ni moo ko doon indil ay jafe-jafe teggil nañ ko tànk bi nga xamante ni moo ko tere woon a lekk tere woon ko naan teggil ko tànk bi nga xamante ni moo ko taxoon a nekk ci ay jafe-jafe teggil ko tànk bi nga xamante ni naroon na koo yóbbu foo xamante ni du ko sax yaakaar kon yéen bonne volonté yi maa ngi sàkku ba tey ci yéen tey la war a génn hôpital liñ ko war a fayalee manqué na lu bari ma lay ñaan te yàlla tax coono bi ngeen ko teggil yàlla na leen yàlla teggil coono bu nuy raw waaye woo naa leen ci ndimbal ak yërmande te jëmm yàlla rek tax dara mënu ko tee génn tey waaye il faut que day génn loolu moo tax man tey damay jël sama carte grise oto tey la ko ci hôpital bi boole kook lii ma yor nga xamante ni war na toll ci mottali naa ko ba mu nekk 200000 dinaa ko mottali ba mu nekk 200000 ma daal di koy tayle jox ki nga xamante ni mooy caissier bi dinaa ko jox li nga xam ne mooy 200000 francs yi ma yor ba noppi jox ko sama carte grise oto man ma dem gaare sama oto ba keroog yàlla suñ borom dogal xaalisu jàmbur bi le mat wax dëgg yàlla woo naa ci képp koo xamante ni yéene nga Pape Niang otom bii daw xam ngeen ni sama oto bi dawul dara ngir jëmale fenn lu dul ajooy jaami yàlla yi bërki démb rek la ñu jógee fële ca diwaanu Ngélo mu sori lool may sàkku ci yéen ay waay bu leen ma bàyyeek malade bi su ngeen ma bàyyeek moom dana diis ci man lool waaye nag rusuma tey la sama carte grise ci hôpital bi maman ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax di leen nuyu di leen ziar. naka yaram bi. maa ngi sant bu baax di la ñaanal bu baax gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal ñi nga àndal ñëpp. mbaa métit bi wàññeeku na. maa ngi sant naa bu baax tane naa bu baax. mbaa léegi yaa ngi lekk. maa ngi lekk ba suur maa ngi naan.
mi ngi lekk ba suur mi ngi naan muy ay kàddoom bi nga xamante ni avant ñuy dindi tànk bi lan yan coono nga doon jànkonteel. sonnoon naa lool wax dëgg sa yàlla am foog ma indee fii ñu jàppale ma mënu ma wax Pape lii nga sumb yàlla dala si jàppale ndax yàlla rek moo tax nga di ko def kon yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan li suñ Pape pour sumb yàlla na ko si yàlla jàppale yàlla na ko si yàlla may ndam yàlla bu ko si dara metti ndax yàlla rek moo tax ak dimbali jaam yi rek moo tax ak dimbali néew du doole yi moo tax muy sonn si jaam yi lii muy sonn si suñ borom yàlla na ko suñ borom fay yàlla na ko si yàlla may ndam. allahuma amin bul ànd man li ma bëgg rek mooy boo tëddee na nga nelaw na sa xel dal xam ni àdduna moom yaa dee o yaa dee baa yàlla suñu borom mooy bindee ay jaamam nu ko neex. tey sunu teewaay bi fii mbégte lañ ko def ndax teggil nañ la natt boo xamante ni teggil nañ la coono boo xamante ni teggil nañ la njaaxle ak sonn goo xamante ni wax dëgg yàlla coono du ko raw waaye lépp rek ñu sante ko yàlla. ba tey maa ngi woote ci ndimbal ak yërmande ana kan moo may garantil jàppale ma man Pape Niang ba ma récupérer sama carte grise bi ci jàmm xam ngeen ni génn taxu koo wér war na def si ay pansement war na ñëwaat fii di def ay pansement te loolee nga xamante ni moo ko war a def dara ci loolu nekku fi waaye yaakaar naa yàlla sunu borom yal na ma yàlla tàggatal ay jaami yàlla yu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ngir ñu taxawu sunu yaay ba soppeeku am ci dundam te yàlla rek tax maa ngi ñaan képp ku nar a yëkkati ñaqam yaa liggéey sa ñaq mu lew la fi ñu mën a jaamoo yàlla bari na waaye képp ku tànn sama jëmm ji ba goreel ma ci lii nga xamante ni moom laa jël tay la sama carte grise oto ngir 650 000 te yàlla rek tax nga jàpp ci yal na la sunu borom teral àdduna teral la alaaxira mama boo tëddee na nga nelaw xam ne ñun ñëpp sunu bopp la ñuy liggéeyal ñu ngi liggéey ngir ëllëg sunu bàmmeel gënu jëm bàmmeel ñuul na ñaaw na xat na lëndëm na jëf rek moo fay seede borom loolu moo tax ñuy sonn guddi ak bëccëg suba ak ngoon ngir taxaw ci aajoy jaami yàlla yi état mi ngi ñuy gis waaye ba léegi faale wuñ ñu kilifa diine yi ñu ngi ñuy gis wala boog jàpp naa ni ñi jege kilifa diine yi ñu ngi ñuy gis waaye ba léegi rek ñu ngi nekk wéet ci liggéey bi tey wéttali ko yàlla mi nga xamante ni ku mu wéttali dootoo wéet an sunu liggéey bi nag dañ koy def rek ngir jaamoo ko yàlla sunu borom waaye woote naa képp ku dégg sama woote bi te wuy si yàlla na la sunu borom wuy si ci lépp loo ma sa woote bi barakati laa ilaha illallah ñu daal di ànd ak moom jël ko yóbbu ko fële ca géejawaay ci koo xamante ni ndeysaan gis nga ki nga xamante ni moom lañ fas yéene yóbbu soxna si mooy ki nga xamante ni moo tax tey man ma dem ci moom damay wax ni kii raam di la yóbbaale cey bu ko yàlla dénkoon ay tànk du la bàyyi ginnaaw mu ne ma Pape sama néeg xat na man ak sama juróom-ñaari bant ñoo fi nekk dëkk ci benn néeg waaye indil ma ko ndax sama mbokk la duma ko daw duma ko beddi indil ma ko fii ma taxawu ko jàppale ko ñun ñëpp ñu bokk benn néeg bi lu mu xat ma xajal ko ci ndax laata tawat bii di ko dal wax dëgg yàlla nekkoon na koo xamante ni ku yaatu woon la ci léppam ku baaxoon bëggoon ay mbokkam amoon yërmande lool waaye damay wax ni tey mbokki léegi li ëpp ci ñoom jaale ji ku dee moo leen gënal taxawu ku tawat nañuy taxawu nit ñi fañ ko soxlaa ndax fii lañ ko soxlaa ku ko def fii def nga ko fi nga ko war a def ku ko deful fii nag def nga ko foo ko war a def te bu nit defee lu mu war a def fu mu ko deful du ca am benn pay coono dong ak puñu xitu àdduna dara du ko fi jar maa ngi leen di sant di leen gërëm numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi ana kan mooy ñëw jàppale ma ci 650 000 yi ba ma mën a récupérer sama carte grise te yàlla rek tax jërë ngeen jëf